bàyyi nañ ko mu dem lu régulier la war na mën a nekk même bu fekkee tax nit ñi dañu foog ne li mu nekk décidé moo tax ñu bàyyi ko déedéet loolu taxul. Su fekkee ni yow ki nga entendre ki nga xam ni déglu na la considère na ne daf la war a bàyyi wala li mu yor ci loxoom pour l' instant maye bu ko mu téye la daf lay bàyyi nga dem contrat la wàcc nga def soit pour nag loolu xaw a woyefal gendarmerie bi du noonu lay demee parce que ñoom ñoo yore dossier bi ñoom ñoo ciy nekk en général nit ñi dañuy nekk ci biti dossier bugg ak benn analyse bi nga xam ne ñoom rek la concerné te loolu dafay woyef woyefal mu ngi toll ci ni yoon la yoon kenn mënu ko dégg ci anam yi nga xam ni dafay digal lii de manière ferme wala mu digal lii bugaatee li mën nañu wax ni gendarmerie mënoon na ko jàpp effectivement parce que dama ne flagrant délit dana nekk député la donc fi mu ni dem du dox ci flagrant délit mais jàpp ko ci flagrant délit du gendarmerie jàpp ko mooy que su ko fi ba dossier bi tugg war nañ ko mën a jugé da kenn du levé unité de parlementaire c'est à dire aar bi ko bi ko qualité député mu aar kenn du soxla wax assemblée mu dindi ko loolu rek moo ci ne que gendarmerie nag bàyyi ko je ne crois pas que débat bi nekk foofu ma nit ñi dinañ wax lu nekk nañ ko tourné fu nekk mais débat bi ñëwul foofu débat bi mooy tey moom moo nañ que ci déglu enquête buy soog a door ñëw na wuy si effectivement bàyyi nañ ko ci qualité boobu wala ci li nga xam ni moom moo ko nekk comme élément doyu leen pour ñu décidé loolu mu dem nag moom ci boppam mi xam ci biir conscience am lan la defar fu mu tollaak lan la war a ragal mu daw bool boobu léegi ñëwul woon ay avocat avocat yi taxaw nañ ko mais boobu ba léegi ñëwul. Voilà léegi léegi li si ëllëg xelal yu bari moom mooy ni mu ko jàppandoo jàpp ne ay complice am leen présumé ñoom. Waaw am nañ retour de bâche waaye moom ba tey ñu koy bàyyi dafa soxlaam woo nañ ko ñaari wax wuy wuy ndax nekk loolu tamit mooy gën a ëllëg xel yi. Non non bàyyi wuñ ko mu doxi soxlaam dañ ko bàyyi pour convoqué waat ko moom moo ci jaar paf ndool wut lu mu feree ba ba ñu jëlu si parce que doxi soxlaam mooy nga bàyyi ko rek mu nekk ci saxoom bi mu ndeelu lu ko neex mu def. Dañ ko bàyyi ni que ah comme enquête baa ngi soog a door yow demal bu subaa nga ñëw ñu dégluwaat la tey avocat ñu ngi nii su subaa nga dellu siwaat ak tey avocat ñu dégluwaat la avocat bi tey sax wax na ni li bugaat li def moom rek ci coobare boppam la ko def ñoom seen yoon nekku ci donc bugaat li bi gendarmerie moo ko faral wala quoi de soit mais dañ ko bàyyi ci alam yi nga xam ni yoon may na ñu bàyyi ko ñu dem dellu si léegi nag su fekkee moom day doxin doxinu bandi nekk bandi bi nga xam ni day bañ a delluwaat wala am na lu muy ragal li nga xam moom rek moo ko xam te enquête bi àddagul woon foofu ba nit ñi xam ko à ce moment mën nañu wax ni dem mu secteur bi gendarmerie waye ko nit ko ci suma gis gis wax ñi nag mën na bari ci bu boor parce que en général nit ñi daluy seet sépp li nga xam ne mën nañ fa am jàmbat wala ñaxtu wala sit mu génn foofu dugg foofu taxaw nag léegi ñu wax waxtaanu grand part nga xam ni du rey dossier bi dossier bi mooy tey fi mu toll nii kat bu gaa li dem na même bu fekkee sax ñëwul mën nga wuti nañ ko wuti nañ ko topp comme ni ñu topp nit ñi nga xam ni yoon war na leen teg loxo su fekkee ni lii ñu ni moom moo ko def moo koy def parce que il faut être toujours émettre réserve yoon noonu lay doxee. Da nga jàpp ne kon bu nekkee ne jàpp ne ni koy tuumaan moom moo ko def gendarmerie da ko war a dem jëli da ko war a dem seet ba jàpp jàpp na ci. Tey fii ñu toll nii bu fekkee fi enquête bi toll nii. Di suba di seen ma ak gendarmerie mais gëm naa ni ñu ngi koy wut parce que loolu moo mën a nekk su fekkee ni dossier bi am na li nga xam ni dayoom toll na ni ñoom dañ ko war a teg loxo ñu ngi koy wut su fekkee ñoom soxla nañ ko te woo nañ ko te ñëwul ñu ngi koy wut même bu fekkee sax waruñu ko téye ñu ngi koy wut moom tey mooy def fexe pour bañ a ñëw et loolu la ñu constaté. Ndax tey di jàppoo ne maanaam nattukaay bu askan bi di xool sëgëm bugaat nañu moom benn dëkkee rek ñaar ci mu baax présidentiel la toll askan bi mën na nekk natukaay si nag pour ñu xam ndax dañoo nekk dëkk boo xam ne boo paree ak waa guur mën na mën nga mucc suy bari waaye boo farlu ñoom yoon mën na gën a gaaw a sal sa kaw ndax nekkul benn occasion pour ñu mën a natt loolu ak mbir bugaat nañu. Mooy d' accord naa ak yow ci loolu ni mën na doon natukaay. Ci fan nga nguur gi toll ci parparloo mën na doon nattukaay effectivement mais tey nanu def ci ni nekk ni ci dossier nguur gi ñu nekk ci dossier bu gendarmerie yooye ñu war a xool nag léegi bu fekkee ni
boo ñu am dara lu day ñu tarfa lu ay ni lu ñu permettre ñu moom que lii mu def ci ay nguur gi def ko ci faral am na ay am si jëmi day ci adam de sens parce que ñu koy xalaatandoo ñu nekk ci ñu ñuy xalaat ni fii suñu noppee rek dañ leen di wax ni yéen a ko faral ku nekk jël na ni man de faralu ma ko man de faralu ma ko man de faralu kenn du ko faral na wax ci li nga xam ne moom lañ day woo heureusement ça mais yaakaar naa ni tey même bu fekkee ñu di xaar foofu nguur gi dina am taxawaay bi nga xam ne du ko topp ci loolu ba di ko protégé parce que mbir mi dafa particulier bokk la infraction yi nga xam ni dafay yewu ci situation politique moomu boppam la bu dem def yëppu boppam yoon wal dal ci kawam ak ayité la bi nga xam ni ak caay-caay la bu defal boppam kenn fekkewu ko dem ko ci biir politique donc nguur gi war na ci mën a mucc même bu fekkee effectivement di nga wax dëgg la mën na doon nattukaay bi nga xam ni waxuma askan mais képp ku avertir yaa ngi xool ci comportement état bi même ngay àgge ci ni véritablement bii réew par loolu parce que am na nu muy demee rek ku wax loolu xëyee di nga am tey foo ko wéet ni bii réew par loolu parce que ñu def ko dina néew loolu ñu téye ko kii bu defee loolu en tant que député war nañ ko téye.